أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. bokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax ci jataay bi di ñaan suñu borom mu nangul nu ko di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu nangul nu ko te boole nu ci fay ngeen ci fay mu dem waaw di ziar njaboot gi yëpp ak daayira bi yëpp di ko jaar ci sëriñ Maxtaar Sey mi nga xam ne bokk na ci lii sabab sunu ñëw ci jataay bi ak ci bërëb bi baax na bismillah. ginnaaw loolu sëñ Maxtaar waxoon na ne jataay bi daa bëgg nu waxtaane lu aju ci xol ak i jàngoroom ak saafara yi muy waxtaan wu ko mat wu am solo woo xam ni aajo woon na waxtu wu yaatoo yaatu ndax maanaam xol mooy lépp ni ma ko doon waxee keroog ci jataay bi doomu aadama wala rawatina ab jullit rawatina ab murit alalam ji gën a rëy capitalam bi gën a rëy li ëpp solo ci moom mooy xolam ak ruuxam loolu su defaroo bu jagee léppam jag na ak doonte amul dara ci kaw suuf saa yoo xamee ne jaga dina moom xol bi dara jagagut ci yow sag muccit léeragul xam ngeen ne yowmal qiyaama buñ fa demee suñ borom waxal nañu boppam ne loo fa mën a indaale lu may xol bu jag doo mucc yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim xol bu jag képp nga mën a yóbbaale yawmal qiyaam mën a mucc xol bu jag nag ñi koy jàngale ci lislaam mooy suufiyanke yi ak tariqa yi képp ñoo koy jàngale gaa yeneen yi yoo mën a dem boo mutu sa xol day gën a taq day gën a jagari day gën a bari sikk suufiyanke yi nag ñoom dañoo am tajriba mooy dañoo jëfandikoo ndigali yàlla yi ak ndigali rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dañ koo jëfandikoo ci seen bopp ba am ci tawféex xàmmee dégg nga mboolem xeeti sikk yi xàmmee la koy jur xam la koy saafara mboolem dañuy war a waxtaan lii xam nga sëñ bi tënkal nañu ko ca Masaalikul Jinaan mooy mboolem sikki xol yi sikki bakkan yi ak jàngoroy xol yi ñoom dañ ko dund ndax xam-xam fi ne nit ki mën na am xam-xam xam mbir ak dund mbir mi bokkuñ nit ki dana xam ne dëddu lu am solo la xam aay yi ci wàcc yëpp ak xaddis yi ci wàcc yëpp waaye du fekk mu dëddu nit ki nga xam ne nit ki fi ne tey masalan mën naa nekk ab docteur de di faj xam garab yeeg jàngoro yeeg yëpp waaye moom fekk moom dafa feebar ci boppam nga xam dafa aaji keneen ku ko faj moom moo tax kon mbir yi nekkul ci xam nii rek maanaam daa aaje tajriba ab dox boo xam ni ab jànkonte lay laaj jihaad la laaj bu gisee suñu borom tabaaraka wa taala ci alquranul karim mboolem njëkk ñuy dem Madinal Munawwara yonte ba mu nekkee Makka fukki at yëpp aay yi fay wax wàllu jihaadu nafsi lay wax ak jihaadu fillaahi wa jahidu fillaahi xaqa jihaadihi ndax booba xeex maanaam yonente bi diggaluñ ko mu fayu xam nga rasulullah mbooleem xeex yi am yëpp da doon fayu loolu mooy li wér dañ ko tooñ lu mat fukki at yoo xam ne suñu borom diggalu ko mu fayu ndee ba Madina nag la ko nekk fi ne nag ku la tooñ mën ngaa fayu loolu mooy indi xeex waaye jihaad nag cosaani jihaad moom jihaadu nafsi la ak al jihaadu fillaahi ak jihaadu bil quraanil karim wa jaahidhum bihi mooy bil quraanil karim jihaadan kabira loolu mooy al jihaadul kabir
walladina jahadu fiina mooy fillaahi mooy li mu njëkk a wax wa jahidu fillaahi lanahdiyannahum subulana maanaam boo góorgóorloo di jéem a xeex ak sa bakkan ngir dindi sikk yooyu ak jàngoro xol yi suñu borom ne danaa la xëcc lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinina rasulullah sallallahu alayhi wasallam da ko leeral ci misaal mu leer mooy saa yoo defee lu bon aw ñaawteef da nga xam ne tomb nañ tomb maanaam bu ñuul kukk ci sa xol maanaam sa xol day lëndëm lañ jublu lëndëmu xol lay tàbbi maanaam bakkaar yi ak ñaawteef yi day jur lëndëmu xol bi nag lu mu gën a lëndëm day gën di lëndëm saa yoo defee lu baax it far nga ko yaa ngi far dara moo tax lii ñu def ci lu baax julli yeeg naafil yeeg jàng alxuraan xasida yi ñu jàng lu mu gën a bari moo ci baax ndax saa yoo jàngee dara am na leer goo xam ne tàbbi na sa xol far lenn ci lëndëm yooyu dana dem nag ba lëndëm dootu ci amati nit nga xam dana dem nag ñi nga xam duñ def dara lu baax dana dem ba seen xol maanaam lëndëm këriis mooy li suñu borom tudde arraan ci alquranul karim kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibun moo tax kon jéem a defar sa xol génn ci mboolem sikk yi ak jikko yu bon yi ak jàngoro xol yi loolu daa mënta ñàkk loolu moom farata la ci diine boo gisee imaamul Ghazali jàppe ko farata mooy daa mënta ñàkk ci jaam bi lu ko mooy doo mucc ëllëg lu ko mooy da ngay dem yomal xiyaam yóbbu fa ay xam-xam bu bari mbaa jaam yàlla yu bari ay julli yu bari te tey ñu duma la ndax suñu borom waxoon na bu yàgg li ma ko waxee ne yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim moo tax yonent bi daana wax ci xadis bi imaam ahmad netli ak imaam tirmisi ak alxaakim wax ne almujahidu man jahada nafsahu lillahi aw fillaahi benn riwaay bu ma wax fillaahi maanaam kii jihaad dëgg-dëgg mooy kii jihaad ak bakkanam kii jàmmaarloog boppam ngir xeex ak moom ba dañ ci mbooleem topp bànneex ak génn ci mbooleem sikk yi ci xolam nee na kooku mooy dëgg-dëgg kii jihaad am na benn xadis boo xam ne bu wér la amul sikk Bayhaqi indi na ko ci kitaabu zuhd Ibn Taymiyya dafa agsiwul ci moom mosu koo gis moo tax gis nga maanaam muy weddi xadis yooyu gaa yi topp ko ci xam nga Ibn Taymiyya du lépp la gis xam nga loolu jafe-jafe la moo tax waaye xadis bi wax ne dañoo jóge ci jihaad ju ndaw ji dem ci jihaad ju mag ji te mooy jihaadu nafsi xadis bu wér la Bayhaqi dégg nga nettal na ko kon foofu la ñuy dégg nag lu alxuraan di junj loo xam ni lu am solo la mooy li ñuy wax tazkiya mooy sellal xol ak raxas xol ak laabal xol ci mboolem jikko yi ñu wax ni jàngoro yi nga xam dinaa ko tudd dinaa ci wax léegi yenn bu soobee yàlla li lay xamal ne tazkiya mënta ñàkk mooy sunu maam Ibrahima alayhi salaam keroog ba mu njëkkee ñëw Makkal Mukarrama xam nga dafa ñaan suñu borom ne ko rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba wa yuzakkihim dafa ñaan suñu borom ne sama njaboot gii ma fi bàyyi na nga leen di yabalal ab yonant boo xam ni da leen di jàngal yatlu alayhim ayatik da leen di jàngal dégg nga sa aay yi ak sa téere bi wa yuallimuhumul kitaaba mooy da leen di jàngal téere bi doo caa teg wa yuzakkihim la mujje mu leen tazkiya mooy di raxas seen xol di seetal seen xol ndax raxas xol ab sëriñ mënu cee ñàkk boo doxee sa bopp ne damay jéem a doxal sama bopp ci loolu ci gën a taq ngay jëm fi ne ndax wala fi sax dañoo xam ne maanaam nit du faj du boppam lañ ca du wat boppam mooy maanaam yow boo jiimee dox ak sa bopp fi ne tey mën ngaa topp bànneex te doo ko yëg ndax bakkan dalaa jege sëñ bi dalaa jege lool moo tax Seydina Ibrahim ñaanal njaboot ga suñu borom yawal leen ku leen di jàngal téere bi ak ku leen di tazkiya ku leen di def li sëriñ di def ci téere bi mooy raxas xolam seetal ko dindi ci mboolem sikk yëpp teg leen ci yoon woo xam loolu dana mën a ne waaye suñu borom bi mu nangoo ñaan gi wax ne xéewale naa leen ab yonant laqad manna allahu ala almuminina id baata fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatih dajaa teg wa yuzakkihim doog caa teg wa yuallimuhum alkitaaba day jiital tazkiya bi mooy ki defar xol bi doog caa teg nag maanaam njàngale mi lu am solo
ñaari ay yi mu wàcc ci alquran yépp feneen am na feneen bu wax ne huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim doog ca teg wa yuallimuhumul kitaba wal hikma nga xam ne suñu borom xam nga moom dafa ñaanoon ne na nga leen yebalal ku leen di jàngal ak ku leen di maanaam defar seen xol suñu borom bi muy ndongo dafa wax ne maanaam yebal naa leen koo xam da leen di defar seen xol doog leen a jàngal xol bu jëgul njàng mi pexe maanaam jumtukaay ngoo koy def ngir yàq mboolem lu yàqu ci kaw suuf rek borom xam-xam mën na moo ko yàq mboolem lu lënt mbaa lu lëj borom xam-xam ko lëjal ndax borom xam-xam lu mu bëgg lëjal mën na ko lëjal xam nga moo tax xam-xam day ànd ak xol bu defaru lu ko mooy rek xam-xam bu musiba la ci kaw ci borom kooke kon foofu la ñuy xamee xol maanaam solos xol moom sëñ bi xol nag duñ taxaw ci mooy lan ak yooyu noonu waaye loolu ndax day gën a gudd waaye xol buñ ko xalee rek mooy ruux ci wetam ndax maanaam mooy ruux mooy bakkan ci wet daanaka doonte wuute na nag ndax ruux moo am dafa am wet goo xam ne moom lañu tuddee xol ci moom am wet gu ñu tuddee bakkan ci moom ci misaal ruux googu mooy def jeexit ci xol bi ngir xol mën a judd maanaam ay bëgg ak bañ ak yëg-yëg yooyu mën a judd mooy def jeexit ci xel mi ngir xel mën a judd mooy xel mi nga xam ne ci ngay xelloo ci ngay xamee mbir yi ci ngay mën a xalaatee yu ñu defee kon xol léeg-léeg ñu wax ko jublu ci ruux dégg nga xol nag mbooleem yu baax yépp mën nañ ne mën na cee dëkk waaye lu bon lépp mën na cee tàbbi lu ne mën na cee ne ci alxuraan suñu borom gis nañu mu wax ñu yu bare bare yoo xam ne yu baax la yoo xam ni ci xol lay dëkk Sëñ Tuubaa daana wax lu am solo loo xam ni mooy gàttalu waxtaan wi daana wax ne mbooleem maqaama yi ngay dégg maqaama nag bu ñu ko waxee mooy melo yu baax yi gis nga ca xoqal bu gaaw ba mu waxee melo yooyu wa min manaqibihim gis nga ginnaaw ba ay melo la wax xam nga maanaam melo yi mooy maqaamaat yi maqaamaati góor yàlla yi maqaama yooyu da Sëñ Tuubaa doo wax ne maqaama mu ci ne benn sikk moo dox sa digg ak moom sikk bi bu faree rek maqaama bi agsi nga xam ne yow sa yitte mooy doon far sikk yi ak melo yu bon yi bu dañee rek yi ci des ñëw ndax xam nga ruux suñu borom da ko mooñaaleeg mboolem melo yu baax yépp mi ngi ci biiram ngëm mi ngi ci biiram xam yàlla mi ngi ci biiram dara ump ko itam ruux ba tax na booy sikk yépp dañee fi ne melo yu baax yi dëkkee ko day daal di mën a am nag kattanuk mën a yeewu ci sa biir bu yeewoo nag loolu la ñuy tuddee fatxu ci suufiyanke yi bokkut ak li ñuy wax kasfu moom ñoom amaluñ ko solo wax dëgg yàlla fatxu moo am solo fatxu mooy mu dem ba sa ruux yeewu ci sa biir bu yeewoo nag loola moom mooy tawfeex ji gën a mag léegi kon xol ci la lépp dëkk suñu borom wax na ne ci misaal iman nee na ci lay dëkk xabbaba ilaykumul imaana wa zayyanahu fi qulubikum lu mel ni al ulfatu maanaam ànd ak bëggante wa allafa bayna qulubikum ci xol lay dëkk tumaniinatul qalbi mooy dal xel dëgg ak jàmmi biir loolu moom la dama yàlla jégal maanaam ñi gëmul yàlla li ci ëpp moom la ñuy ñàkk man ñoom lu ne ci kaw suuf waaye du ñu am jàmmi biir ak dalu xel loolu nag ci xol lay ne ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub tamxiis gis nga xam ne mooy faxas ak seetal ak raxas wala yu maxisa maa fi qulubikum loolu ci xol lay dëkk assalaama wax na ne is jaa rabbahu bi qalbin salim mooy salaamatul qalbi dhikra mooy xàmmee mën nañ ko firi xàmmee dañ ko firi fàttaliku waaye mooy xàmmee dëgg-dëgg ndax dafa wax ne inna fi dalika la dhikra liman kaana lahu qalb ku yàlla jox dëgg-dëgg xol bu leer bu set day am dhikra day am xàmmee lépp maanaam dara lu ko maanaam mbir mu ne dana ci xame lu bare bari mbir mu gis rek mën a ca xame lu bare bari loolu am maanaa la ci nag am na yeneen maanaa xëy na bu ko defee itam taqwa ci lay dëkk dalika wa man yu'azzim sha'a'ira allahi fa innaha min taqwa al qulub sakina ci xol lay dëkk anzala sakinata fi qulubil muminina ra'fatu mooy yërmande ak ñeewant ak yi ni demee xeeti yëg-yëg yooyu ba tey ci xol lay ne wa ja'alna fi qulubi alladina tabauhu ra'fatan wa rahma am na lu suñu borom tuddee rabtu boo xam ni maanaam suñu borom day tënk xol bi lëkkale ko ak suñu borom tabaraka wa taala wa rabatna ala qulubihim id qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ardi lu mel ne alwajal xeeti njàqare yeeg ak ragal yàlla ak tiit ak yëg yàlla ba tiit ci maanaam sa digg sa borom yooyu ba tey yëg-yëg la yoo xam ne ci xol lay dëkk
alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum xushuu ba tey moom it ci xushuu ak taqwa ak xawf ñett yooyu benn bokk ci sa morom waaye ci gàttal rek mën nañ ko jàppee li ko wolof yi firee mooy ragal yàlla loolu it an taxshaa qulubuhum li dikrillahi alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillahi dëgg ak dégg nga maanaam xolo koy def lahum qulubun laa yafqahuuna biha kon loolu dañuy gis ne mboolem yu baax yeeg yu am solo yi ci xol lay dëkk waaye safaan yi itam melo yu doy waar yi itam yëpp ci xol lay dëkk suñu borom wax na ne lu mel ne xillu ci xol lay ne wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu mooy am mbañeel yooyu yëpp dañ ci gën a ñëw ak zaygu mooy jeng ak jadd yoon wa ak jubadi fa ama alladina fi qulubihim zaygun fa yattabiuna ma tashabaha minhu ak li ñuy wax mën a jàngoro dëgg feebar xoloo koy def mooy feebar xol yi ñuy waaj waxtaane fi qulubihim maradun li ko suñu borom waxee mer itam al ghayz wa yudhib ghayza qulubihim ci misaal sikk sàkkaak yu ni demee ay sikk sàkk yu bare loolu ba tey xoloo koy def war taabat qulubuhum ni mu ko waxee ak li ma wax léegi mooy ar raynu mooy xol boo xam dafa lëndëm këriis ba dara ci leeru yàlla mënatu cee tàbbi nga xam ne borom moom daanaka du day naagoo fi ne nga xam tey moom du bëggati lu baax du bëggati ku baax du bëgg fu ñuy defee lu baax itam yooyu yëpp la koy soof xol bu mel noonu nga xam dafa feebar xam nga dinaay wax lu bari ne jëmm ji ni nga xam ne léeg-léeg mu feebar ba lekk yii mu gën a bëgg dootu ko bëggati du ko xeeñee sax mu bëgg a wàccu noonu la ruux di feebare ruux li ko gënal mooy yàlla ak lu aju ci yàlla ak lu jege yàlla boo gisee ngay bëgg nit ñu baax ñi te doo ko tey doo xam lu tax nga bëgg leen doo am sago ci ñoom fi ne buñ la nettalee kenn ci gaa yu baax yi ak fu mën a ne da nga ko daal di bëgg ndax yàlla la sa ruux bëgg mboolem lu jege yàlla it da koy bëgg lépp loo xam daa laal ci leerug yàlla itam sa ruux da ko bëgg moo tax ruux itam bu bañee yu mel noonu mooy daa feebar mooy feebar yi ñuy wax ne dégg nga loolu mooy rëynu yàlla na ci yàlla musal imtixaan am na suñu borom tudd imtixaan ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum ak ru'bu masalan dégg nga sa ulqi fi qulubi alladina kafaru ru'ba ak lu mel ne ngumba xol Sëñ Tuubaa daana wax ñett yu am solo daana wax ne mboolem yi ñu sib li tax maanaam moytu xool lu xaraam baax mooy lépp luñ sib boo ko dee xool day def maanaam wànnent ci sa xol xam nga xol mook bët yi ñoo yem bët bii fi ne bu ko dara fattee xam nga mën ngaa gis waaye sa bët yi day jooy nga xam ne moom doo gis bu leer nee na luñ sib noonu la mel ci xol te la muy jur mooy wànnent xol itam fi ne tey maanaam nit nga xam ne tey fi ne tey boo dee xool lu xaraam moom nee na loolu moom maanaam mën a jur xol bu faatu moom mi ngi mel ne maanaam mën a jur xol bu faatu moom wéradi la feebar la boo xam ne mën a jur xol bu faatu am na nu mu ko daa waxee noo xam ne xëy na teewlu ma ko am na ñett nu mu ko daa waxee boo dee xalaat ci lu dagan loo xam ni du lu yàlla gërëm maanaam du dagan rek nee na sa xol day fattu yaakaar naa waaw boo dee xalaat ci luñ sib nag sa xol day mel ne wànnent la def boo dee xalaat ci lu xaraam nag sa xol gumba day def gumba man loolu day rey gisub xol basiratu qalbi mooy xam maanaam lahum qulubun laa yafqahuuna biha wa lahum ayunun laa yubsiruuna biha dégg nga moo tax kon lu mel ne ngumba walakin taamal qulub gumba xolo koy def dëgg-dëgg allati fi sudur inxilaaq mooy xol mooy tëju day tëju itam ba dara du ca mën a tàbbi mooy am ala qulubin aqfaluha ni mu ko waxee fodaada itam ci xol lay ne mooy jik sa bopp tar metti loolu ci jikko yu bon yi la bokk nga xam ne jàngoro yi la bokk nga xam ne suñu borom wax ne walaw kunta faddan galidal qalbi lan faddu min xawlik yonent bi da ko wax ne yow meloo noonu boo meloon noonu tar metti jafe ay mbir kenn mënta jëflante yow sëñ bi nga xam ne lépp day jafe xam nga am na ñu mel noonu yàlla musal nga xam ne maanaam ñoom boo doon maanaam buñ dee kuy wax ci diine nag moom mbir mi gën a metti ndax ñoom ñëpp lañ tàbbal sawara man duñ jàpp ne moom xol bu doy waar lañ loolu mooy fasadatul qalbi loolu nag xol lay dëkk loolu ci jàngoro xol yi la bokk xusóoma noonu wa yashhadu llahu ala ma fi qalbi wa huwa aladul xisaam ak xafla ci misaal wala tuti man agfalna qalbahu ak lu mel ne xamiya mooy xeeti maanaam parparloo yu deme noonu loolu lañu tuddee xamiyatul jahiliya fi qulubihim alxamiya id jaala alladina kafaru fi qulubihim alxamiya kon xol noonu la demee mboolem melo yu baax yépp ci lay ne
waaye melo yu bon yëpp ca la ne melo yu bon yi nag moo ci njëkk a mën a ne daanaka ndax toppi bànneex yeeg ak doomu aadama du xëy rek mën a jug xam nga léegi nag bu daqee melo yu bon yooyu nag jàngoro xol yi ci la melo yu baax yi gaaw a dëkke xolam ci la tàmbalee am ngëm wa man yu'min billahi yahdi qalbahu njubug suñu borom yi tàmbalee ak leerug njub yi tàmbalee dugg ci xol bi moo tax bu leer googu ñëwee nag xam nga suñu borom wax na ay jaam ñoo xam ne na maanaam aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas maanaam ñoom xam nga ñëpp dañoo faatu ku may ku sa xol di dund loolu yonent bi daana ko wax ci ay waxin yu bare bare xol bu dund rek mooy ak dund fi ne yonent bi daana janloog waa Màkka yee suñu borom di koo xamal ne ko innaka laa tusmi'ul mawta mooy ñii dañoo faatu am na feneen fu mu wax ne man fil qubur maanaam ñoom ñu ngi ci seen biiri bàmmeel te ñu ngi doon dox ak a lekk ka naan mooy seen xol a dee moo tax nag xol boobu nag ngir mu dund aajana maanaam nga raxas ko ba sikk yu bari dañ ci leerug suñu borom mën a tàbbi aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas leer googu nag bu ñëwee afaman sharaha allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbi leer googu neen da ngay nekk ak moom ànd ak moom di dox ak moom ci biir nit ñi leer googu moo lay leeral lu bare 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 saa yu ñaar taxawee li cëpp ci ngay mën a xàmmee dëgg ak sawar mooy li yonent bi daa wax ne ittaqu firasata al mumini sallallahu alayhi wa sallam ittaqu firasata al mumini fa innahu yanduru bi nuurillaahi mooy ci leerug yàlla ngay xoole lay xoole ay jaam yoo xam ne ci leerug yàlla lañu xoole xam nga noonu suñu bët yi ci leerug jant bi lay xoole xam nga bu jant bi fayoon wala leer gi dem rek dootu gisee dara xam nga daam ñoo xam nag ci leerug yàlla xam nga leerug yàlla sëñ bi ko ci xool lu ne mën nga ko gis dara du la ump sëñ bi dara ndax leerug yàlla moo gën a fort ni ngeen ko xamee leerug jant bi kon moo tax fi ne nag leer googu nag moo ànd ak yu bare bare gis nga yonent bi sax suñu borom doo wax ne nazala bihi ruuxul amiinu ala qalbika alquran ci ma tanzil la ko suñu borom def ci xolub yonent bi sallallahu alayhi wasallam tanzilaat yëpp fi ne ci lay dàpp am lay ñëw xam nga daa ko misaal moo xam ne yaakaar naa xaw naa leer mooy ruuxu doomu aadama yu mel ne ordinateur yi nga am ni boo ko amee ba noppi day aaje ñu installé ko ak lu ñuy wax nizaamu tashxiil ci arab moo xam lu ñu ko wax de mooy ay Windows ak yu demee noonu nga xam tey moom mooy tax nga mën a am ay programme di ko wàcce ci kii bi Windows boobu nag xaw ma Windows la ñuy wax léegam de waaye Windows dañ ko daa wax am na ci yoo xam ne Windows mooy nizaam tashxiil bi mooy bii tax maanaam ordinateur bi mën a nag nga mën ci wàcce ay application ay document ak yooyu yëpp nga mën ko ci denc nizaam tashxiil boobu da nga ko ci installé mooy Windows boobu dégg nga léegi nag nizaam tashxiil mooy ruux gi saa yu yewwoo fi ne mboolem lu ne da ci mën a wàcc application yu bari day mën a jokkalante itam maanaam jële fii jokkalante ak beneen jumtukaay dégg nga mi nga loolu nag moo tax gis nga suñu borom li muy joxe li jëpp lu muy wàcce lay doon ci xol nazala bihi ruuxul amiinu ala qalbika kon xol noonu la demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñ bi njëkk a tàmbalee yare suñu borom moo ko yaral boppam boole ko Sayyidina Jibril alayhi salaam mu xamal ko lu bare bare ginnaaw loolu it mu samp ko ngir muy yare ginnaawam itam suñu borom mës la bàyyi jaam ñi day wut ay jaam ñoo xam da leen di tànn defar leen ba li ñu war a nekk ñoom lépp nekk ci mu samp leen ñu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci di jëmmal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci di yar nit ñi ak di leen tërbiye ak di leen jàpp seen loxo ba yóbbu leen seen borom dégg nga xol dafa gaaw a màggat dafa gaaw a xajam innal quluuba xol mi ngi mel ne seetu fi ne boo ko jëmalee fii miir bi rek moo ci tàmpe boo ko jëmalee fii gaañi rek ñoo ci tàmpe boo ko jëmalee ci lekk yeeg lekk nga naane ci tàmpe boo ko jëmalee ci garabee ci tàmpe boo ko jëmalee moom seetu bi ci dégg nga jëmmi Sëñ Tuubaa ji photo bi Sëñ Tuubaa képp moo ci tàmpe mi ngo boo ko jëmalee ci suñu borom ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu rek moo ci tàmpe am na ñoo xam ne maanaam seen xel yépp fi ne maanaam mënta xalaat leneen lu mooy lu bon maanaam seen wax yépp Sëñ Tuubaa la ak kuréel beeg njàngum xasida di wayantoo daaj xam nga ñooñu dañoo nekk seen adduna bopp boo xam ne ñooñu am nañ tawfeex ndax seen xol foofu lañ ko jëmale am nañ jëm feneen am ñoo xam ne mbir yi maanaam benn minute bu ñu ko toog ci jotaay bu mel ni ñuy wax yu mel nii xam nga loolu dafa am moo tax léegi nag xol bi nag mi ngi fii
waaye mi ngi mel ne tey bërëb bi xam nga bi ñu ko kiyee dana am lu ñuy wax maanaam bërëb boo xam ne fa la courant bay wàcc lu ñu ko tuddee sax maanaam décenteur ba lu ñu feete décenteur lañ ko wax décenteur mooy fi nga xam ne fil yëpp buñ ko kiyee fa lañ ko dajalewaat ngir foofu nag courant ba jóge fa jox waa kër gi xam nga mooy dañ ko installé maanaam faw ñu installé bërëb bi waaw décenteur mi ngoog loolu nag mënta ñàkk xam nga loolu daanaka mooy xol bi nga xam ne tey buñ ko installé ba jàppale ko ak courant bi mooy leerug yàlla googi maanaam day mën a jox dégg nga mboolem li muy alimenté lépp ci jëmm ji mi ngoog misaal yooyu dañ ko jéem a indi waaye xuma leer na am déet waaye gàttal gi mooy xol moom niñ ko xamee mboolem jàngoro yi da ci mën a dëkk sikk yëpp da ci mën a dëkk lu mel ne rëy sikk la dinaa ci taxaw léegi xëy na bu ko matee waaye mel na ni waxtu yi du ko mat lu mel ne naw jëf sikk la waru ak wuruj ak lu mel ne ananiya mooy yëg sa bopp jàpp ne yow boo ko gaañee yaa leen gën doo seen morom da ngay maslaa nii rek waaye gaa yi moom loolu mooy ananiya loolu moo sànk iblis nag iblis la ko sànk mooy ana xam nga iblis moo tax gaañu baax ñi dañuy moytu ana boo gisee Sëñ Tuubaa mbooleem waxam ji li ci ëpp da ko askan ci suñu borom waaye du jëfandikoo lu ci boppam li ci ëpp da ko askan suñu borom mooy loolu mooy ñoom dañuy moytu manum lëmm Sëñ Tuubaa moom daane wax sax ne koo ci dégg muy wax naa manum lëmm te nee na boo yoree lëmma doo fekk dara iblis li ko sànk mooy ana mooy maa ko gën loolu ana man loolu mooy moo gaaw ci sànk la loolu nag ci maanaam yëg-yëg la boo xam ne ci sa biir la ne nga yëg ne yow am nga benn ñaareel ba itam loolu xam nga baax na waaye yëg ne nag te yow nag maanaam dangaa am solo loolu xaw naa baax tuuti waaye nag boo ca dollee nag bëgg a yëg ne nag maanaam boo ko maanaam gaa yi yaa leen ëpp solo loola maanaam foofu la sikk tàmbalee mooy anaaniya dégg nga ak lu mel ne buxlu nay yooyu yëpp ci maanaam mooy sikki bakkan yi ak jàngoro xol yi ak lu mel ne day mer gaaw a mer nga xam ne luñ wax sëñ bi nga tàng waaw xam nga loolu am na gaa yoo xam ne luñ wax rek sëñ bi ñu tàng jaxase bi fépp nag waaw am na ñoo xam ne buñ meree sax mën nañoo muñ kenn du ko dégg waaye am na ñoo xam ne buñ meree moom fépp lañ jaxase indi cooli ku ci bokk ñu boole la ci ko boole ñu loolu day am lu mel ne ngistal am ñoo xam ne maanaam loolu ngistal ma te ci jàngoro xol yi la bokk nga xam ne moom tey doo jëf ngir yàlla lépp looy jëf nit ñi nga bëgg ñu gis ko tey boo beroo di julli gi da nga koy gaawal tari lu gaaw boo duggee ci biir nit ñi nag tàmbali nag moom sëñ bi maanaam yeexamtal ko di tari boo xam ne xam nga yow defoo ngir yàlla xam nga nit ñi ngay jaamu xam nga yàlla ci yàlla musal te ngistal lu doy waar la sëñ bi wax na ko ci Masaalik buñ ci mënee taxaw danañ ko gis wax na ne fi ne tey boo nekkee ci am na ñoo xam ne guddi gi dañuy def ay jëf yu baax dañ tëju seen biir néeg waaye nag bu nit doon doxantu ba ubbi néeg bi seen la nga nekk di julli xam nga loolu ñoom dañ bëgg ne ah waaye xam na ne lii ci la ne bëgg goo ngay bëgg fi ne mooy yow yi da ngay ngistal yow am ngistal kat nga am ci musal maanaam ngistal moom sëñ bi mooy da ngay def te yàlla rek tax moo tax sëñ Tuubaa daana wax ne ngistal am na fu mu wax foo am solo gis naa ko ci mbindam boo xam ne wax ne ngistal bala nga cee mucc sa bachariya dafa dee mooy sa bakkan dafa dee ndax foofu ngay dem ba tagg ako xas mooy yem ci yow yaa baax ak saaga ci misaal ni ko am na ki sama waajur bu baax loolu lay wax daana ñaar yooyu ñoo yem ci man loolu xam nga yombut ñu ci bari tagg day jeexital ci ñoom am ñoo xam ne aw xasit day jeexital ci yow day tax waa ji nga maanaam boo demee ba yooyu nag yem ci yow xam nga loolu yombut sëñ bi foofu nag ngay gën a mën a mucc ci ngistal teewul nag feek booba nag da ngay jéem a bësante rek maa li ngay def bul ko def ngir nit ñi waaye bul ko bàyyi ngir nit ñi loolu c'est la sëñ bi wax man ngaa taxaw ni man bu julli jotee jullil ci biir nit ñi bul ne nit ñi damay bañ nuuru ngistal tax du ma fi julli déedéet man def ngir nit ñi sikk la waaye bañ a def ngir nit ñi loolu sikk la mooy da ngay def ngir yàlla dégg nga ak lu mel ne tey ci misaal maanaam topp bànneex ak mooy yàlla ak def ay ñaawteef yooyu yëpp mbiri jàngoro xol la ak lu mel ne tey fayantoo ku la dóor nga dóor ko dégg nga ku la wax benn baat nga wax ko ñaari baat wala ñett wala nga wax ko sax benn baat bu dee ku jàmbaar kooku noonu def moom
kuy ñëw sa kër ngay dem ci këram xam nga yooyu nag sikk la yonent bi daa wax ci xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari mooy laysal waasilu bil mukaafi bu fekkee yow ku la jokk nga jokk ko ku la jokkut doo ko jokk maanaam yow sa bopp ngay jaam xam nga sa bopp ngay jokk yow da nga bëgg gaa yi jokk la moo tax loolu waaye defal nga fayante ak moom waaye defoo ngir yàlla yow kii def ngir yàlla maanaam day jokk sil nu mu ko waxate man xataaka ka lay dog sax kooku da nga koy jokk te yàlla rek a tax mi nga ko ak lu mel ne tey bañ nit te tegoo ko fenn ak soxor ak wor ak yéni demee ak lu mel ne tey fuqale yooyu yëpp day am ay jàngoro lay xam am na ñoo xam ne maanaam yàlla na bind ne moom li ñuy wax fuqale damay jégal jàngoro la ak lu mel ne tey bari mébét ak guddi mébét ak kiñaan moom it ci xeeti jàngoro yi gën koy war la bokk mooy nit am dara yéene woo ko boo sañoon mu yàq mbaa daal moom boo sañoon moom maanaam du ko am daal xam nga loolu sëñ bi lu doy war la yàlla jël musal xam nga te loolu feebar la yoo xam ne feebar la sëñ bi ci bu ne sa biir léegi nag dafa am nu ñu koy faje lu ci ne sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan ci misaal day nettali lu xoromu nii waaye maanaam ci nga xam ne ñaan sëñ bi lu am la soxna soo xam ne ci téere yi dama xaw téere fu mu gisati wax ne moom dafa mbokkam mu faatu yàlla def muy def bi set bu xëyee dem ci bàmmeel ba da nga am di jooy rek jooy yu métti benn bis ñu laaj ko ne ko ñu ne ko soxna si da ngay gëm yàlla nag ndax xam nga lii yàlla ko dogal te kii faatu na ba noppi mu ne leen yéen xam ngeen lu tax may jooye ñu ne ko déedéet mu ne li tax may jooy mooy dama dégg borom xam yi wax ne maanaam nit ki bu faatoo buñ koy jooy dañ koy gën a duma maanaam moo tax may jooy xam nga kooku sëñ xam nga loolu ñu rot na ci xadis mooy jooy sa waa kër ni mën naa tax ñu gën laa mbugal xam nga ne moo tax mu bëgg waaj ñu gën koo duma xam nga xam naa waaj ko mu lum moo la xamal loolu nag mooy feebar yooyu nag saa yoo teqalikoo ak moom yeneen melo yu baax yi di tàmbalee dëkk ci sa biir lu mel ne dëggu ak ngëm bu dëgër ak pas-pas bu dëgër ak yaqin ci suñ borom nga xam doo sikk sakka mbirum yàlla ak amam gi ak dëggu ci misaal dëggu xam nga mooy melow murid wi jiitu waaye dëggu daa war a feeñ ci say wax feeñ say jëf feeñ ci sa xaal ak lu mel ne sellal mooy def te yàlla tax ak xam yàlla ak wëkkirlu ci moom ak bëgg yàlla ak gërëm yàlla yëpp ay melo la yoo xam ne mën naa def ba dëkke sa xol ak saxoo tudd yàlla ak fàttaliku ko ak sant ko ak di dellu ci moom ak di ko bàyyi xel ak di maanaam suñu borom rëy fi sa xol nga koy bàyyi xel ci lépp di fuglanteeg moom di jëflanteeg moom ci lépp di dund ñaar léeg-léeg nga tiit waaye léeg-léeg nga am yaakaar ju rëy noonu ngay doxee ba keroog ngay waaj a faatu nag wala nga keroog àgg ci dayob sell moom ngay dëkk nag ci yaakaar nag raja mooy mujj ak lu mel ne muñ jikko ju am solo la joo xam ne suñu borom wax na ne ñi nga xam ne ñooy muñ ñooñu maanaam lam leen di fayee du ko wutal compte innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi gayri xisaabin moo tax muñ mooy waruwaayu Sëñ Tuubaa nag Sëñ Tuubaa xam nga mooy ki ñu gën a tooñ ci kaw suuf waaye mooy ki dàq muñ nag muñ gu sell la muñ fanweeri at ak jëmm joo xam ne fanweeri at ak ñett dañ ko téye ci loxoy ay noonam te xeetu bëgg a faat bu ne def nañ ko fu ne jaar nañ fa ak moom te teewul mu jéggal leen te teewul mu muñ ko muñ gu sell gu rafet dara wax ne man dañ maanaam damaa mos ñu tooñ ma muñ ñu fay ma fayul ma moo tax muñ kooku yooyu nag ba maanaam looy jànkonte la jihaad la laaj ngir mu nga dem ba nekk ab muñkat waaw ak lu mel ne doylu ak bàyyee sa bopp yàlla ak lu mel ne jege yàlla dëgg-dëgg jege ak namm yàlla maanaam weesu bëgg yàlla waaye ak ci shawq ilallahi taala loolu moom yombul yonte bi sax suñu borom wax na ko sayyidina Daawud alayhi salaam bokk dégg naa da doon ñaan suñu borom ne ko waa lu tax li ngay ñaan lépp lu tey nga ñaan ma shawq ilayya su yonte bi bokk na ci ñaanam asaluka shawqa ilayka yu demee noonu sallallahu alayhi wa sallam ak lu mel ne tey njàqare xol yi yëg-yëg njàqare ak ñàkk yëg sa bopp ak doyadi
yëgug doyadi ak woyof ak aajowoo jëm ci yàlla ak kersa sa digg ak sa borom dégg nga ak màggal yàlla ak suñu borom am xëy ba fi sa xol loolu yooyu noonu bu dëkkee sa xol nag ci ngay am nag leer gi ma waxoon doo ko tàbbi nag ci sa xol nag leer googee nag bu ñëwee nag ci la sa léppi jag adduna sépp day neex ci yow dara dootu naqari waaw jafe-jafe yi gaa yi wax yëpp it maanaam yow dalay jaaxal sax lii nu mën a jafe dara jafewul man nga nekk ci biir jafe-jafe ne waaye dara du jafe ci yow léppay neex ci yow adduna sépp day mel daa soppi ko anam koo xam ne maanaam loolu moom kenn mënu ko misaal foofu na ngay mose bànneex boo xam ni am na ñoo xam ne bànneex boobu lañuy jaamu fekk bànneex boobu it du mbir mi fi ne ak ndax bànneex ba bokkut ak yàlla te yow yàlla moo la tax a jóg lu ma ta bàyyi xel loolu nag moo lay jural nag nga nekk nit ku defaru di borom jikko xam nga diine buñ fàtte ne diine ak sóobu jëm ci yàlla fi ne jeexit ji nga xam ne moom lay def ci jaam bi ak murit bi mooy jikko ju rafet xam nga rasul lay sax loolu la ko suñu borom tàggee wa innaka la ala xuluqin azimin fi mu ne suñu borom tëggewu ko leneen ndax jaamu yàlla yi ay julleeg woor yooyu daa am lu muy jur la muy jur mooy defar sa jikko Sëñ Tuubaa mii xam nga borom daal moo daa wax ne maanaam wilaaya gi dëgg la baatin bi dëgg la lépp dëgg la waaye bari na ñoo xam ne li ko booleeg ñoom mooy jikkoom daa doon yónte bi ci jikko ju rafet dégg nga mi ngoog moo tax yónte bi loolu moo doon mission wa xaaliqin naasa loolu la digle itam wax mi ngoog loolu moom mooy li ñuy wax ay teggin léeg-léeg teggin yu rafet te teggin mooy dayob jikko ju rafet te day teggin yooyu yónte bi suñ Tuubaa bokk danoo wax ne wa saxa anna al awliya al wasilin maa wasalu ila ilahi alaalamin bi kathrati al amali ka salaati wa xajji baytillahi wa zakati bal wasalu ilayhi bi riaya li jumlati al adabi bil inaaya nee na gaañu baax ñi la leen booleeg yàlla maanaam mooy ay teggin xam nga jaamu yàlla yi àjjana la lay yóbbu waaye teggin mooy maye yàlla te àjjana ak yàlla bokku ñoo xam nga innal muttaqina fi jannatin am ñoo xam dañuy nekk àjjana nekk ca lekk ya di lekk di naan nekk ci xéewal di dugg ci bu ne nga dugg fa àjjana moom boo fa nekkee moom lu neex yaa nga ci waaw waxtu ne waaw fu la neex nekk ca waaw mulkan kabira ni ko suñu borom waxee waaye fii jannaati wa fii maqaadi sidqin ba tey bokkut ak maanaam man ngaa nekk biir àjjana waaye am na àjjana yi dañoo wuute xam nga àjjana yi ay àjjana yu bari la waaye am na inda malikin muqtadir am ñoo xam ni suñu borom da leen di muril taaram boobee nga xam ne tey mooy taar bu yàgg bu sell boobee nga xam ne dara melut ni moom waaw xam nga mbooleem doo gis fii mu rafet mbaa mu rafet moo xam wala mu neex moo xam kàddu la wala lu rafet ci sa kanam loolu du dara lu may ak toq ci géejug taar gi nga xam ne suñu borom a ko sàkk rawatina nag jëmm joojee nga xam ne su jëmmi suñu borom ju sell ji nga xam ne moo sàkk lépp wax ne waa àjjana sax fi ne ñi ci suñu borom di wan jëmmam ja lilladina ahsanul husna wa ziyaada mooy am na ñoo xam ne suñu borom da leen muril jëmmam ja nag ñoo xam dañuy nekk ci àjjana mu laaj leen yéen di maanaam ci du ngeen ne ñu ne ko noonu koy sant nan fi ne koy xéewal yi ne moom dara mënu koo féete kaw moom nee na mu doog leen a muril jëmm ja bu leen murilee jëmm ja rek dañuy fàtte àjjana ne masoon na am ak ne masoon nañoo jaar ci loolu moo tax xam ne jëmm jooju sëñ bi maanaam mooy mbir mi loolu mooy jubluwaayu murid yi nag murid yi seen yitte daa gën a kawe ab jullit boo xam ne tey moom bëgg a dugg àjjana képp mooy yitteem nga xam ne moom commerce lay def xam na ne yàlla am na kër gu ñuy wax àjjana te boo dee góorgóorlu jaamu yàlla yi mën la faa tabal nga tàmbali góorgóorlu yow yàlla taxu laa jóg xam nga maanaam àjjana nga bëgg a tabbi murid nag boo xam ne yàllaa ko tax a jóg àjjana ji bu suñu borom ne woon bàyyi naa mbirum àjjana léegi sawaraa fi des bu du tee day continuer di wéy ndax yàllaa ko tax a jóg ida kaana al jaximu ridaka anni fa ma daaka al jaximu siwa naimi maanaam bu fekkee tey yow maanaam àjjana maanaam sawara nga ma waajalal sawara soose mooy doon àjjana ci man ni ko sama waajur baaxoo daa wax ne Sëñ Tuubaa maanaam bu ñu demee yomal xiyaam mën naa ñaan suñu borom ne ko lu waaye def ci lu ab sabaat nañ ma ko sëf ñëpp dem àjjana ma dem sawara xam nga loolu su baaxu Sëñ Tuubaa mu weesu na foofu waaye nee na bu loolu amoon moom maanaam sawara soo Sëñ Tuubaa ne moo may dàqal àjjana ndax ne àjjana boobu Sëñ Tuubaa nekkul sawaraa koy dàq xam nga loolu lu leer la
am na gis nga ci soxna yi àndoon na Seydina Yuusuf alayhi salaam ñoom maanaam Seydina Yuusuf ba mu ne tëll ñu gis xar kanam bi ak taar ba nett ndax yonte bi dafa wax ne satrul xusni moom lañ jox Seydina Yuusuf alayhi salaam xaajub taaru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nag moom lañ ko jox léegi Seydina Yuusuf bi mu ne tëll soxna yi xam nga ñoom paaga lañ yor de yor seen kii di dagg ay pom ak waaye dañ dàmbali seen loxo ci moom la ñu dagg sëñ bi de wa qatta'na aydiyahunna dagg seen loxo de ba muy nàcc te yëguñu ne ñu ngi dagg ndax taar bi ñu jàkkaarloon seen nga ne waaw te loolu du taaru lu may taar boo xam ne fii ci kaw suuf la bokkut ak taaru suñu borom ba bi sëñ bi laa lay wax bokk ñu dara yonte bi daan wax inna allaha jamilun yuhibbul jamal ba tax loola mooy jubluwaay ab murid loolu nag sëñ bi xol bu jag képp mooy bunt bi ndax mooy tax jikko ju sell mën a sax ci yow ay teggin mën a sax ci yow nga doog a mën a amanteeg suñu borom nag tabaaraka wa taala dégg nga moo tax yonte bi daana wax ne fi ne bari na yoo xam ne daana wax ne xam nga yonte bi mën nañ ne mooy nattuwaay bi ku la ko gën a jege ci jikko moo la gën a jege yàlla moo la gën a jag moo la gën a baax Sëñ Tuubaa da ko gën a duppi ba di koppi ci moom ni ma koy waxee moo tax mu jiitu gaa ñëpp moo tax yonte bi da wax ne aqrabukum minni majlisan yawmal qiyaamati ahasinukum axlaaqan ñi gën a rafet jikko ñoo may gën a jege akmalul mu'minina imaanan ahsanuhum xuluqan ñi gën a mat ngëm mooy ñi gën a rafet jikko loolu wax na ko ci inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyaama ahasinukum axlaaqan ñi may gën a sopp nga xam ne man dama leen a bëgg ñooñu mooy ñi gën a rafet jikko moom lu sa jikko gën a rafet yonte bi gën laa bëgg gën laa tànn waxtu bi daa jot des na waaw wax na ne inna min xiyaarikum ahsanukum axlaaqan ahasinukum axlaaqan aw kama qaal alayhi salaatu wasalaam ñi gën ci yéen ñi tànneef yi mooy ñi gën a rafet jikko dégg nga muy dem rek wax na ci yu bëree bëri maanaam yowmal xiyaam sax la ñuy teg ci balance la ci am poids dëgg-dëgg diis nga xam ne bu ñu ko tegee ci balance bi mu mën a am maanaam mu peese dara loolu mooy jikko man nga fay indi ay julli yu bari ñu peese ko maanaam mu doon sero man nga fay indi yeneen yu baree bari yoo xam ne dañ koy peese du am poids waaye nee na ma shay'un athqala yonte bi moo min misanil mumini yowma alqiyamati min xuluqin xasan fa inna allaha la yubghidu alfahisha albadi suñu borom daa bañ borom jikko ju ñaaw maanaam ngir yàlla da nga ko du mën a am moom jikko ju ñaaw boo ko amee yàlla moom sëñ bi da nga koy ñàkk yàlla ci yàlla musal fi ne yonte bi àgg na ci wax ne tey jikko ji maanaam bu rafetee melo yooyu bu rafetee mën nga cee dabe maanaam ki nga xam daa dëkkee taxawal guddi yi di julli ak dëkkee bëccëg yi mu di ko woor innal mu'mina la yudriku bi xusni xuluqihi darajata saa'imi al qaa'im yow doo julli guddi doo woor bëccëg waaye nag maanaam sa jikko ji rafet tax na suñu borom joxe la ci loo xam ne moo kawe li muy joxe ñi nga xam ne dañoo dëkk ci loolu xam nga loolu sëñ bi lu am solo la moo tax mboolem lu baax lépp moo tax suñu borom daa ko digal moom yonte bi xudil afwa wa amur bil urfi wa innaka la ala xuluqin azim mu wax ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaq kon mel na ne tàmbali bi moom xaw nañ cee guddal xam naa du fi xaj wala waaw bu kii timisee rek nu dugg ci laaj yi waaye ma jéem a gàttal donte maanaam ñu xam ne jàngoro moo gaaw itam ci yóbbu la ci ak texeet yi moom jàngoro xol yooyu moo gaaw itam ci yóbbu la ci xañ la yërmande yàlla xañ la itam dégg nga maanaam cofeelug suñu borom ak suñu borom bëgg la ak jàpp la li la gaaw a teqaleeg suñu borom mooy nee na rasaayil yooyu dafa am gaaf itam gaaf gi mooy moom fi ne ki amee jikko yu bon yooyu ak melo yu bon yooyu ak jàngoro xol yooyu duñ ko xaaree ëllëg fii la tàmbalee am ay jafe-jafe fii lañ ko suñu borom tàmbalee jëflanteeg moom wa shu'muha yakunu daa taajuli qabla mamaati man xawaaha ajali te itam mbooleem ay balaa ki musiba dala yàpp ndax jàngoro yi xol yooyu dégg nga di nga xam ne ki teqalee ko moom balaa yu bari da koy wër da koy ëw daanaka du agsi ci moom dégg nga te itam loo mën a am ci xéwal adduna itam maanaam istidraaj lay doon waaye du doon xéwal loolu kenn du ko tudd xéwal istidraaj la mooy suñu borom dalay li ñuy wax jay ngir gën laa mën a duma ëllëg bu ko dee kon jàngoro yi noonu la demee am na day def kiiraay itam sëñ bi wax na day def kiiraay
baaraas lay def sa digg sa borom te Sëñ Tuubaa waxoon na ca Masaarik ne murid bi wa tardu an baabil ilaahi wal xijaab ashaddu min kulli garaamin wa adaab suñu borom doxalee baaraas sa digg ak moom neen loolu mooy mbugal mi gën a tar ci xeeti mbugal yi dara melut ni loolu sawara sax fi ne maanaam mu gën a woyof loolu moo tax rasaayil yi ñaar la am na yoo xam ne yu fës la sëñ bi wax na ko mu wax ko nii ci lu gaaw rek mooy lu mel ne tey ci misaal rambaaj yooyu moom mooy jàngoro yi nga xam daa fës rambaaj ak rambaaj mooy toxali wax ci anam gu yàq loolu nag lu yomb la jamono ji ci xeeti whatsapp yi xam nga yónnee audio yi sëñ bi lu mat a moytu la man nga yónnee audio dox ci tàbbi sa war a fi ne moo tax toxali wax maanaam loolu mooy rambaaj yonent bi daa wax ne laa yadxulul jannata nammaam loolu xadis la yonent bi boo xam ne kuy ab rambaaj du tàbbi àjjana mukk ak lu mel ne jëw ak wax safaanub dëgg ak giñ loo xam ne dara amu ca ak parparloo ak seere lu dul dëgg ak jëf aw ñaawteef mbaa wax ko mbaa ànd ca ak xool lu xaraam mbaa jëf ko ak wax lu xaraam ak yi ni demee ak njaaloo ak wax lu bon mbaa bind ko mbaa dégg ko mbaa jëfandikoo ko wala tuur derete ab julit wala yàq alali ab julit wala nangu alali ab julit wala tong ab julit wala xeeb ab julit wala doyadal ko wala wor ko wala fexeel ko wala xulóog moom wala dàggasanteeg moom yooyu mooy jàngoro yi fës yi Sëñ Tuubaa nag daa xam ne nag am na yu nëbb nag yoo xam ne moom xam mooy li suñu borom tuddee wadaru zahiral ismi wa batinahu mooy batinul ismi mooy jàngoro yu nëbb yi jàngoro yu xol yi yooyu nag sëñ bi daa wax ne mooy lu mel ne rëy xëy na duñ ci mën a taxaw ndax amoo lu ci ne mënat na ci taxaw lu ci ne fi ne lii mënat na ci def ab dars ab bind rëy ak lan rëy moom yonent bi daa wax ne ku ko def laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr doo tàbbi àjjana mukk moom ak loo mën a xam ak lu sa xam-xam bari lu say jaamu yàlla bari boo fekkee am nga dara ci rëy doo tàbbi àjjana loolu rasulullahi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam sa asrifu an ayaati alladina yatakabbaruuna fi l ardi loolu suñu borom wax yàlla doo ci xam dara moo tax rëy sëñ moom am murit moom la Sëñ Tuubaa daa njëkk lijjanti ci moom ngir mu teqale kook moom boo gisee ku ma sa ñëw léeg-léeg mu dugal ci tool yi di la liggéeyloo wala mu def jëf yoo xam ne bokkut ak ya nga daa def ngir dindi maanaam yëg sa bopp ak rëy ci yow lu mel ne naw jëf itam loolu la naw jëf lu yomb la maanaam naw sa bopp ak naw jëf loolu lu yomb la loolu ci jàngoro xole sëñ bi nee na ak lu mel ne ndéggtal mooy di bëgg nit ñi dégg lii ngay def wala lii ngay wax loolu la ñuy wax sumaa ak lu mel ne ngistal mooy bëgg ñu gis li ngay def ñaar yooyu sorewuñ boo bëggee ñu dégg ko loolu yaa ngi ci sumaa boo bëggee ñu gis ko li ngay jëf loola yaa ngi ci jigéen ak lu mel ne kiñaan ak soxor ak dégg nga maanaam bëgg daraja ak puukarewu ci xam-xam wala ci aw askan wala yi ne demee wala xam-xam nga di ko wute adduna wala nga di ko wute dégg nga alal wala nga dund ci diine ji ak li ñuy wax maanaam ragal nit ñi ak bàyyi leen xel ak sibooru nit ak itam màggal borom alal te alal ja rekk tax wala nituk adduna te adduna rekk tax ak bëggu tagg ak ragalu ŋàññi ak gis ne yaa gën keneen wa ru'yatul fadli ala gayrika ya axi min aqbaxil uyubi moom leen daa bokk ci sikk yi gën a rëy moom ak ñaaw njort ak rafetlu say jëf ak sa bopp te ñaawlu maanaam jëfi nit ñi ak dégg nga maanaam yeexamtal lu ne nga ne naa bàyyi ba ëllëg wala tuub sax nga ne danaa bàyyi daal bu ma gënee màgg maanaam tuub wala bu ma amee liggéey ba dégg alxeyri te tuub nag maanaam sellal xam nga loolu sañu xamoo da nga dégg alxeyrim déet xamoo ka maanaam yow da nga maanaam mën ngaa faatu suba xam nga bis bu ne mën ngaa faatu waxtu bu ne mën ngaa faatu ndax dee day bette ak itam bañ a liggéey ngir ne da ngay def li ñuy wax tawakkul ba pare di yaakaar li ci loxoy nit ñi loolu sëñ bi boole na ko ca ak wax na ci yu baree bari sax ak lu mel ne tey yaakaar mébét yu gudd ak ñàkk a tuub woyofal tuub nga xam doo tuub mukk dellu ci suñu borom ak xol bu wow ak tayel dégg nga ak itam maanaam toog loxoy neen loolu moom Sëñ Tuubaa musu ko nangu toog loxoy neen maanaam jamono jox na nga toog ni doo def dara loolu moom ab murit maanaam Sëñ Tuubaa musu ko nangu ci murit
murit kay waxtu day nekk ci leen xanaa nga toog say mbokk di waxtaan loolu nekkal ci dara del tudd yàlla mbaa ngay liggéey mbaa ngay jëf dara borom daal moo dafa gis moom mësta nangu ku toog nii defoo dara fi ne mag ñi daa toog fi moom sax wax na ne ku fi toog defoo dara day wut ab biteel jox la ko ne la del for melentaan di ci def nga ne melentaan foo for maanaam dugal ci biteel bi biteel bi fees nga yóbbu ko maanaam ndax melentaan bu ñu fi nekkee mën nañu matt mag ñi xam nga suuf lañ daa toog moo tax ak lu mel ne naagu yërmande yàlla yooyu yëpp ci sikki bakkan yi la bokk ak sikki xol yi ak jàngoro xol yi ak itam bañ a gis say sikk tey gis sikki ñeneen ak itam bëgg àdduna ak mébét bari mébét ak koo jox itam di ko ñax mooy di waxaat li nga koy jox ak li nga koy defal ak li nga koy dimbalee loolu la ñu tuddee al mën yii yëpp lu ci ne mënoon nañ cee taxaw ak lu mel ne tey bari mer ak aw tàngoor ak dégg nga xat xol nee na sëñ daa wax ne loolu sax moom ci jikkoy seytaane la bokk moom wal iyaazu billahi taala ak lu mel ne yàkkamti yooyu nii lu ci ne mënoon nañ cee taxaw yooyu mooy sikki xol yi nga xam ne tey képp koo xam daal seetlu nga ci sa bopp dañuy wax càggante ak dëgër ak diis ak metteek mettit maanaam nga xam ne sëñ bi sa lépp day jafe kenn mënut a jëflante yow nga jàpp ne maanaam ñëpp dañ laa contrôle fekk yow maanaam yaa war a seet sa bopp ak lu mel ne tey koo xam ne tey xar kanam bi man du belli mukk waxtu da koy tëj xam nga xar kanam da nga ko war di ubbi léeg-léeg xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ wax nañ ne ku ko mës a gis maanaam xar kanam ba maanaam day belli sëñ Tuubaa loolu lañ ko misaale loolu mooy meloo gaa yu baax yi ak yeneen yi gaaw a mer ak dégg nga maanaam mën a tooñ ak yu demoon yooyu yëpp ak ree nit ak yi ni demee ak li ñuy wax dal wajhayni mooy boo ñëwee ñii xar kanam bi nga leen di wan du bokk ak boo demee feneen xar kanam ba nga leen di wan kooku noonu yonent bi daa wax ne mooy ki yées ci nit ñi moom tajiduna charra naasi dal wajhayni alladi yalqa haulaai bi wajhin wa haulaai bi wajhin ak ñaaw njort ak dégg nga bañ a mën a nëbbu secret yooyu yëpp ay melo la yoo xam ne daa aji nga lijjanti ko ci sa biir nit day mën a suñ ci wax daa wax ne sudurul ahraari quburul asrar mooy dënnu asgor day maanaam mooy bàmmeelub secret sëñ mën ngaa jëflante war ngaa mën a jëflante ak sa borom mu am yum la baaxee nga dund ba dee te kenn du ko xam waaye loo gént rek bu xëyee suba tàmbali maanaam man de sëñ bi biig day gis naa loo xam ne tàmbali nettali xam nga li ko sëñ Cheikh Tidiane ci mu baax ma daa waxee nee na gént koo xam ne ceeg ngoon nga ko tàmbalee ràbb waa ne moom gént gi da nga koy jubbanti léeg-léeg la nga gis lépp doo ko waxee noonu nga xam da ngay jubbanti ak di modifier ba xam nga loolu sëñ bi moo tax doo dem fenn yooyu amul njariñ xam nga ay gént ak ay yi ngay gis ak yi la yàlla baax yooyu moom loo ci wax suñu borom day buur bu màgg boo xam ne wax nañ ne bis booy jëflante moom la muy njëkk waxante yow ci lisaanu xaal mooy ihfadan sirri fa sirri laa yu baax man baaxa bi sirri baadal ilmi taax loolu la gaañe wax maanaam secret suñu borom boo ko feeñalee maanaam faw ci alko nga jëm waaw xam nga sa mbokku doomu aadama rek bu ngeen waxantee mbir nga génn nettali ko kooku bàyyi na la ilaa yawmi diin moom dootu la waxati dara am na yoo xam du ko séqate yow mukk man ne maslaa nag ci kaw gi nii waaye yow mbóot moo xam ne bëggul mu feeñ mu kii maanaam dootu ko waxate yow asamaan nag suñu borom tabaaraka wa taala moo tax Suhrawardi moom mee ñu faat waxoon na ne in bi sirri baaxu tubaaxu dimaa'uhum maanaam buñ feeñalee mbóot dañuy daganal seen deret dee nag ci yoonu yàlla ñaari xeeti dee moom deewug saayir gi ak deewug batin deewug batin moo gën a nekk musiboom deewug saayir mooy nga faatu génn ci adduna bi loolu moom mën naa bañ a nekk jafe-jafe waaye dee gi gën a rëy mooy nga taxaw dootu doxati benn diggante noonu ko sëñ bi waxee wa tardu an babil ilahi suñu borom dàq la suñu borom bu la dàqee xam nga xamoo foo jëm sëñ bi xam nga yàlla sëñ bi maanaam boo ko ñàkkee ñàkk nga lépp amutoo dara mënutoo am dara itam boo ko amee nag ñëkkoo dara ci kaw suuf loolu la sëñ Tuubaa daa wax kon sëñ Moxtaar xam naa lii moom lépp du fi xaj na tënk foofu bu fekkee julli jot na nu julli bëgg na maa ñëw ci maanaam garab yi nga xam ne nag ndax loolu mooy genn wàllu thème bi mooy saafara yi loolu mën naa ko tënk nii rek ci ay baat xam naa sëñ bi wax na ne li mën a saafara xol bokk na ca nga ànd ak koo xam ni maanaam xolam daa jag moo xam ab sëriñ la wala yu ñu demee ngeen ànd ci yoonu yàlla moo li ñu tuddee ab sëriñ loolu mën na laa jural
te sëriñ boo ànd ak moom maanaam nga ànd ak moom contre sa bakkan am na ñoo xam ne ànd ak seen bakkan contre sëriñ bi wala ñu sëriñ bi ñu am fu ñu ko yemale seen bopp ndax jaayante daa jeexale wax jaayante mooy yow da nga jaay sa bopp yàlla nga ko jaay sëriñ bii nag moom gisoo yàlla gisoo yonent bi gisoo sëriñ bi waaye moo leen fi jëmal nga bàyyee koog sa bopp dégg nga waaye dama am sëriñ boo xorom boo dama mos a dégg mu wax ne dafa am mbokkum taalibe moo xam dafa am yu xam ci moom yoo xam da koy jëfandikoo te yooyu xam naa du lu baax du lu yàlla gërëm nee na ma di ko aaye mu ne ko loolu sëñ bi maanaam sama vie privée la nga yow ginnaaw yaa ngi am ay vie privée ak xam nga loolu sëñ bi kenn xam lu mu doon moo tax loolu ab bunt la ci ñaareel ba itam sëñ bi wax na yeneen mbir mooy tuub gu sell dana raxas xol ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara gënu ko gaaw itam ci raxas xol ak julli guddi bu nit ñi dee nelaw mooy li ñuy wax xiyaamul layli loolu moom si jowa wax na ko yaakaar naa maanaam mësuñoo xam nitu yàlla koo xam ne du am ab cër ci xiyaamul layli faw guddi gi léeg-léeg nga bay ba ñëpp nelaw nga jóg wéet ak sa borom dégg nga bu ko defee ak istighfar mooy jéggalu yàlla dana raxas xol am na lu ñuy tuddee sayyidul istighfar sa bi neen loolu dara gënu ko cee gaaw mooy gii ñuy jàng ci boo tax mi xam nga yëpp nga ci allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa waadika mastat mi nga ba màgg ak lu mel ne tasbix salaatu tasbix maanaam sàbbaal yàlla daa bokk ci li raxas xol waaye salaatu tasbix nag da ci gën a da ci gën a foor salaatu tasbix lu wér la lu am la xadis bi Abu Dawud moo ko nettali xam nga daa am ñoo xam ne aw yiw moom daa mel dañ ko doyal ñoom buñ dee julli yu bari ñu ne leen sëñ maanaam loolu bidaa la buñ dee tudd yàlla lu bari ñu ne loolu bidaa la buñ dee julli ci yonte bi lu bari ñu ne loolu bidaa la wala yazkuruna allaha illa qalilan loolu ci alquran ñam ko suñu borom wax mooy naafiq yi mooy duñ tudd yàlla lu bari buñ jullee rek ne ñokket dem waaw salaatu tasbih nag yu bari yii nga xam ne tey dafa roote ci yonte bi jàngale ko dañ ne wax ne yooyu yëpp ay bidaa la yow sëñ bi bul julli rek bul jégalu yàlla bul def salaatu tasbih waaye lii yonte bi li mu ci wax yonte bi nee na ku ko def mboolem sa bakkaar ya jëkk ak ya ñëwagut yëpp la ñuy far ak yeneen yu bare bari Sayyidna Abbas la ko doon wax ak yeneen sëñ bi di wax ne yeneen yoo xam ni dégg nga maanaam yu am solo la ak it wut àndandoo yu baax yaa saaxi kul ma chita tafal mithlahu wa xaalilan man chita taxdu shaklahu looy lekk sëñ bi nee na loola ngay jëf suñ tubaab dana wax ne mbiri yàlla yi ak secret yàlla yi ñu bari li tax mënta accès ñoom mooy lu xaraam lu ñuy jëfandikoo nit ki mën naa yor ay dog yu baax yu am solo yu wér yu amuk càllale ba ci yonente ba ndax mboolem li ngay jëfandikoo loolu fi ne mën ci ñàkk moo ci gën a gaaw nga xam ne dog yi moom du am sikk sàkk ndax da ko jëli ci ñoo xam ne ñu wér lañ ñu am fatxu sax nag jëli waaye di def lu baax waxtu wu ne waaye fekk maanaam mënta am fatxu li ko waral mooy neen dafa am lu muy jëfandikoo ci lu xaraam lu xaraam li fii bi ngi tàbb ci yow ci sax moo xam ci sa biir wala dara maanaam yàlla moom da nga ci gaaw a am dara am na leer goo xam ne du agsi ci yow mukk waaw xam nga yonent bi wax na ne jëmm joo xam ne nekk ci àll ba dëkk yaa rabbi wa malbasuhu xaraam dégg nga wa guddiya bil xaraam nee na annaa yustajaabu lahu xam nga yonent yi sax suñu borom da leen wax ne kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihan da ngay lekk lu lew doo ko mën a jëf lu yàlla nangu fi ne sunu sëriñ su baax si boobu secret moo nekkoon ñoom mooy dañ daa dem ba ci diggàll ba nekk fa di jaamu yàlla di fa jëfandikoo lu lew nga xam ne liñ jëfandikoo lépp lu lew leen loolu moo tax luñ ma saa ñaan suñu borom def ko xam nga kii jëfandikoo lu lew suñu borom du delloo ñaanam waaye bu fekkee li da nga am lu xaraam looy def wala looy jëfandikoo mënoo ñaan lu yàlla nangu mënoo jaamu lu yàlla nangu yàlla ci yàlla musal moo tax sëñ bi ne yaa saaxi kul ma chita tafal mislahu wa xaalidan man chita taxdu shaklahu koo bëggul jikkoo mit bul ànd ak moom ndax jikko day wàlle koo ànd rek kooku fi ne boo gisee ñuy ànd loolu soxba maanaam ànd diggante ak taalibe ak sëriñ soxba lañ ko tudde xam nga soxba mooy ànd ci yàlla li ko waral mooy maanaam jikko day wàlle dégg nga moo tax fi ne dangay gis nun ñu bari ci nun ñi ci réew mi dama ko seetlu ñoo xam ne tey dañuy gis ay gaay yoo xam ne gërëmoo seen jikko gërëmoo seenu melaw seen pas-pas maanaam gërëmoo ko ba noppi nag jël sa doom di leen ko jox ñu leen jàngal léegi nes tuut lay del si waat ci kër gi tam lay indi jafe-jafe ci kër gi koo xam ne maanaam kenn xamul lu mu doon bokk mu baax waxtu jot na bismillah kon was naa taxaw foofu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu